daaroon naa de waaye mais am ci yu ma nekk rek bàyyi xam nga mooy loolu quoi nuyu naa leen xam naa sax su ma defee vidéo bi moom parce que dama gis patriote yi di nekk ci ay coow xaalis fan yi ak yooyu quoi gis nga man wax ci sama bopp dafa jafe mënuma wax ci sama bopp barki alxuraan projet bi bu fekkee ni séntu naa ci dërëm man tey jii dama gis ay ñëpp faa ree dafa may jàpp ñaama attends yéen a ñëw ci pouvoir bi nag fi mu toll nii moom xam naa seen affaire dina baax damay ree parce que man xam naa ni suñ ñëwoon jox ma 1000 francs ni ma yoro lii ñoo la ko jox parce que ci projet bi comme accident nañ ci pouvoir bi damay ree loolu lu may bett lay doon quoi parce que du sax farole sama tête maanaam lii mësuma bëgg politique wax naa ko fukki yoon ak juróom mësuma am leader politique ci politique Sonko mii dafa nekk déclenché benn mbir rek ñi nga xam ne découragé woon nañ ci Sénégal muudu yi ko daan wax daal may Sénégal du dëkk waaye da nga fay tabax kër sax mais da ngay dem vacances yi mais xam nga bëggatoo fa woon dara mais Sonko dafa jug ñi ñu jug ba affaire bi agsi fii lenn nag laa bëgg ngeen xam ko yéen patriote dafa am benn proverbe bu ñuy wax politique oto bu paan la suñ ko poussé ba mu tàkk mën na laa dem bala fa gis nga wax jooju proverbe boobu dafa valable ci politicien yépp politicien bi baax ak bi bon maanaam most politicien système bi fi nekkoon wax jooju dafa valable ci ñoom comme noonu la valable ci ñoom Sonko ak Diomaye yi waa projet bii tamit ça dépend ci yow lan nga fi duggee ku mel ni man ak samay moroom yu bari danoo ñëwoon parce que séntuwunu lu dul bëgg suñu réew séntuwunu lu dul lan li fi nekkoon jóge fi loolu moo nu ci dugal séntuwunu ci dara moo tax ñun suñu xol dafay neex moo tax ñun dañu kontaan pour ñun ñu am nañ victoire léegi nag ki nga xam ne moom da doon def politicienne dama ciy def dara ngir am dara kooku nag ci xol bu naqaree wax jooju dafay valable ci moom mooy politique oto bu pal la suñ ko poussé ba mu tàkk day dem bala fa dafa valable ci yow mi ci séntu woon dara mais ñun valable si ñun mais nag wax jooju dafa valable ci politiciens yépp même si ñoom Sonko sax dafa valable ci ñoom parce que yéen majorité bi nga xam ne yéenay xeex ba fal benn poignée de personnes yoo xamante ni ñooy dem ci nguur gi waaw ñooy accéder au pouvoir ba pare accéder ci privilège yi gis nga après ministres yi fal nañ leen bi nu falee DG yi après faral député yi PCA yi chargé de mission poste yëpp dañ koy joxe yow mën nga cee xeex bay bëgg dee yow da ngay am problème mu 1000 francs da ngay gis koo xam ne sax mësul nekk ci projet bi xeexu ci politiqueul deful dara mais compétence mooy tax ñu fal ko parce que révolution boo gis ci àddina dafa am prix apartheid fii ci Afrique du Sud pour mu jóge fa ay nit dañ ci dee ay nit dugg ci kaso bërki démb fii États-Unis yàggul 1960 nit ku ñuul bu duggee ci bus dafay taxaw tubaab toog waaw jigéen moo sacrifié boppam moo sacrifié boo taxee ñu naan 8 mars xam nga def révolution ni fi ma toog du ma fi jóge ba loolu dañ boo leen tàppee internet xale bu jigéen bi nit ku ñuul ki jëkk a jàngi ci école tubaab yi mi ngi dund ba léegi amul révolution maanaam même diine l'islam pour mu taxaw ay nit dañ ci xare dee ci ba mu agsi fii xam nga maanaam génération day sacrifié wu ngir future génération bii di ñëw xam nga léegi nag man mi nga xamante ni nekkoon naa ci projet bi gaa xeex naa ci rus naa wax li ma ci daj man yow dama ko rus sax dama gis ku nekk naan li ma ci daj ma gis ay imam Dramé man li ma daj ci projet bi affaire yooyu xam nga am na ñu bari fii bu leen fal woon dara dañuy tourner di xeex ak dañuy opposé wu léegi man yoro lu ma ci manti daj man dugguma kaso dugguma prison ah oui léegi ñi si dugg prison ñu leen di torturer ñu daj fa lu ne mais ñooñu dañuy teg seen coono ak seen lépp dëxëñ te sànni fële ndax dafa am ñoo xam ne dañ ci ñàkk seen cër ñi seen loxo ñi seen bët wala ñoo xam ne seen awra góor sax doxatul ndax dañ leen torturer sonal leen ñu jëlee ci ay maladies ay séquelles ñi jëlee ci ay dépression ñooñu nag ñu torturer ñu jëlee ci loolu ñoom seen i mbir dañ koy teg na leen ndax lan dafa am ñoo xam dañ ci ñàkk seen bakken dañ ci dee. gis naa koo xamante ni barki alxuraan ba muy xeex Macky Sall 2013 booba sax Pastef amagul. billaay di xeex ci Facebook dama ko daan sax reetaan xam nga sama benn waay bu ma xamoon Sénégal Cheikh Madina Dieng la tudd Cheikh Madina Dieng kooku ba ma ko gëjee gis Fesman Ablaye Wade Fesman ba mu defoon benn guddi nii place l'Obélisque boobu yaakaar naa concert u Akon la woon ñu daje foofu aw ma numéro aw ma daraam li may wax ci moom sax su ma ko waxee xam naa dina ko bett moo tax ba nu falee ñit dof
ak kilifa sama xel mépp ci moom la dem Cheikh Madina Dieng te après dafa ñëw adhéré wu ci projet bi nekk ci daj ci lu ne xam nga man Yoro barke alxuraan leader wala responsable ci Pastef wala ci projet bi amul kenn ku ma ciy déggante wala ku ma mës a gis nii jaxaran bu dul ci écran laa leen mës a gis ñëpp Sonko Diomaye El Malick tout le monde même chroniqueurs yi ngay gis nii sax ñuy soutenir projet beeg yooyu mosuma ciy déggante kenn wala ma gis la jaxaran écran rek laa la mës a gis man sama combat man tundum la man kase tiktokeur yi sax ñu ma ci mës a déggante ñett la xaw ma la rek la te vocal la envoyé bi léegi 108 millions dafa jar ngeen di rayante seen bopp di prêter le flanc di may seeni noon yi ñuy dem ci télévision yi di leen ci wax lu ne di leen ci yekk lu ne gars yi nañ focus don de choix pour la patrie la ñu wax bëgg sa réew. joxe hélas.